bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom mi nga xam ne moo wan jullit bi yoon wa mu war a sóobu ba jub xocc te ku jub yaa ngi teg sa tànk ci yoonu mucc ëllëg yàlla insha allah boole ñu ngi dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ak di laabiire képp ku nangu ku ko laabiire suñu pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuy ci yàlla na fekk na doon dëgg-dëgg jullit te rikk nañ mooy ci diine lislaam ji ci buumum yu dëgër yi nga xam ne du gawee ko du golli ko te kum ne ci moom ñii ab goj naan wét ci teen bi noonu lay mel ci moom rikk bu mu na war moom ku ne jàpp ne du fi jóge mukk dafay yàgg bopp ku ne xam ne dana fi jóge waaye ñëpp dañoo yaakaar dañ fi yàgg lool yal nañ ko am nag waaye yàgg lool lu mu yàgg am na fi muy yàgg bu mu wóor mukk ku def nangam ak nangam gudd fan naam yàlla mën naa maye lu nekk waaye yàgg tey la wala démb la rek la waaye rek bu nu àdduna ak yëngutam yi fàtteloo bis ban joxante te kenn du ko walle bari na ko danaan lii muy def tey bu àggul bu ëllëgee mu àggale ko du fekk ëllëg ñaata nit ñoo xëy dara jotu leen jàmmatuñ dara jant sooyewu leen fi ñaata lañ ci xam ñaata lañ xam ñoo xam ne tey ci suba jant bi fekku leen fii te bii am na ñuy waxal ba ku ne tëri ñaata yoon nañ ko gis kon yëngu fi àdduna yi ba mu ñu war mu xam ne buy dikk day perte waaye bu ñu wigi suñu borom yàlla nañu fekk doon dëgg-dëgg jub suñu borom mi nga wax ci alxuraan naan lu ngeen fi yàgg-yàgg bis dana ñëw bis ba nag bu agsee am na ñoo xam ne dañ leen di ñee ba faw waaye am na ñuy ñeetaane ba faw ñi nga xam ne dañ leen di ñee ba faw mooy ñi may bëgg a tudd moo ñu suñu borom di wax ne bu ëllëgee dana am ñoo xam ne duñ jàq duñ tiit la ko waral mooy jamono ba ñuy man jamono ba ñuy ràññee dañ ne woon yàlla rek mooy yàlla ba noppi jub xocc jub nag ba ca jiitu mooy jëfe ndigali suñu borom yi bàyyi ay tereem ñooñu suñu borom wax na ne buñ demee ba di fi bëgg a jóge sax ñeneen wër ñooy tiit ak a jàq waaye dana am ñu ñëw ci melokaan wu rafet naan leen bu leen jàq bu leen tiit li xew mooy bis ba suñu borom doon digge mooy bëgg a agsi waaye yéen kët bàyyewu ngeen yàlla seen bopp kon jàmm rek ngeen di am inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu mooy bi ma jëkk wax falaa xafun alayhim wala hum yaxzanun bu ëllëgee bi ma mujjee wax mooy tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuu'adun Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu bi mu koy leeralal jullit yi daf ne mooy ñi nga xam ne mosuñoo bokkaale yàlla dara mosuñoo geesu jëm fenn ful ci yàlla ak fam jëmlu kese ci loolu nag li tënk loolu lépp mooy baat ban mooy baatu jub rek istiqaama mooy jub xocc ñenn mag ñi daan ko wooye jub lanka mooy lan mooy saa su nekk nit ki suñu jàkk yàlla it mu wóor ko ne yàlla nga ko ne jàkk mu di ko bàyyi xel ci ay pas-pasam waxam ak jëfam waaye it sax ci dëgg ku sax ci dëgg bu yàggee dana dëgg te it fexe ba lim fasante ak suñu boroom bu doon ci ñun dañ naan kóllëre mu fexe ba mu bañ a fecc ko ci moom ndax suñu boroom moom du fecc kóllëre mukk fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi
wa man awfa bima aada alayhi llah fa sa nutihi ajran azima. kon boog jub mu ngi noonu mooy dox jëm ci yàlla, gëm ne yàlla ngi jàkkaarloog moom doonte moom jàkkaarlootu moom ci ay gëtam, xam ne mi ngi ci kanamam mi ngi ci gannaawam, lu muy dugg ma nga ca mu set la ci yàlla digle, lu muy génn mu xool la ci yàlla tere. rawati nag bàyyi tere yi moo gën a jafe fuuf jafe ndigal. ndigal moom day mel ne ku ko def rek du ko jig, dañ koy ragal, dañ koy moytu, dañ koy bañ. yal nañu ci Yàlla musal. jub moomu lu waay am tey jëm ëllëg ci la ko jële. bu ñu ko tënkee ci lu gàtt, nettalikat yi wax nañu ne rawati nag ñiy taawil alquran di ci léegi ne bokk jullit yi, am na baat bu ne ci suuratu Huudin alayhi salaam, fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatghaw. dafa am ñoo xam ne ñoo sallallahu alayhi wa sallam sooyewuñu woon ak dikk jamono, moo fi jiitu ñëpp. ndax Seydina Abbas ku ne xam ne li mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ko laajee yàgg yonent bi ku mag ca yar ba ak teggin ne dane moom a mag fuuf waaye maa ko jëkk ñëw nag. moom a mag fuuf waaye maa ko jëkk ñëw nag. ñi nga xam ne ñoo ñëwandoo woon nag daf cee am ñoo xam ne boo leen xoolee xool ku tedd ki da ngay xam ne am na lu leen wutale. ku tedd ki daa xëy rek ba jaaw, am ku tolloog moom ci ñu waxtu yooyee ñëw ne ko waaw yow loolu ba jaaw la woon ñii, ndax lam doonoon ca mat ga dafa jege woon nit ñi lool, wàcc ba ci ñoom, di yëg li ñuy yëg, di waxe nañuy waxe, di xam la ñuy wax. mu ne ko li ma bejjaawloo day mi ngi ci suuratu Huudin, demal jàngi ko. muy jàng ka jàngaat di jàng ka jàngaat ba bis mu ne ko wax dëgg jàng naa ko jàng ko waaye gi tesewu maa ngi moom. mu ne ko fastaqim kamaa umirta, ñeel coow jub xocc nii la ko digale, te bul dang daay sàkkantuma di teg di tànk ci loolu ñun ñoo ko moom. ñene loolu lay xalaat du nelaw bëccëg ba weex tàll ak ba jaaw. am na ci suñ jamono ñoo xam ne tey dangay gis ñu yor kaw lu ñuul kukk, ñu leen tuuti loo xam ne fuu ne tàmbali yëm fuu ñu xëy weex tàll ak ba jaaw. ndax lan? yan bu diis rek. yan bu diis nag boo xam ne addunaa ko yan nit ki ku ne xam na ne damay diis yan bu yàlla yan nit a koy gën a diis fuuf. moo tax mu ne ko woon sayyabat nii Huud. nit ñëw na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine ci loo xam ne boo ma ko waxee du ma ko laajaat kenn, te nga tënk ko ba mu yomb a xam ci man ndax dama jàngut. mu ne ko soo demee na nga seereel nit ñëpp wax ko ca kaw ñu dégg xam ne yow mi ab jullit nga. gannaaw boo ko fasee bu la kenn jiitu ci lu baax loo dégg te yaakaar payoog yàlla te jëfe ndigalam te jub nag. qul amantu billahi fastaqim. jub moom sëñ bu mag bi jàngaloon na ko ñaar, ku tudd sëñ ma bañ njaay ak sëñ ma demba kede dalee na woolu ba ñëw mu ne leen waaw yéen ci lu ngeen nekk. kenn si ñoom ne ko maa nga ca lan ma digaloon ak njub rek lay digle. kenn ki ne ko maa ngi déglu ndigal. mu ne yéen ñëpp digal naa leen bu ngeen demee ngeen sax ci jub. ñu ne axakay fas nañ ko yéene. mu ne xam ngeen lu taxa? ñu ne ko danañ ko xam. mu ne xanaa xamu leen ku jub kenn du ko yàpp. ñu ne danañ ko xam. mu ne da ngeen dégg gone yi wàcc leen garab bu nekk ba mu des gone yi wàcc leen ron gi. daan na ron mag sax yëbu ko sakkat duma gone. la ko may mooy dana coow jub xocc. daan na leen ron lu aw xur xóot du tey ron doon ron. kon bokk yi juba nga noonu mooy fob yàlla teg ci kanamam yaakaar ko wóolu ko. loolu nag la koy firndeel mooy sax ci jaamu yàlla ba muy wujj suñu borom
yàlla na ko yàlla jàppandalal jub moomu ci la nit di dox ba am dëgg-dëgg imaan ba dara du ko mën a wëlbati jëmale ko fenn ci la nit ki dox ba am dëgg-dëgg xol buy dund boo xoolee boo ne yàlla rek mu tàmbalee na ko ban tey rek mooy jooy jub mooy li nit di jàpp bay xam lu bari loo xam ne nit ñi duñ ko xam ñu bari boog duñ ko xam wala moo koy jëkk a xam ñu bari wala mu teg ci tànkam ba bu ne yàlla rek yaa rab mu ne ko yaa xam kon yàlla na yàlla def ñu ñëpp ñu sóobu ci yoonu jub te bañ koo wàcc ba faw te yàlla na yàlla musalit ba faw ci leneen lu dul lu nura ko jub suñu boroom tënk na ko ci benn aaya wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabil yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musal seytaane ki pakkam te defal ñu ak jub ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimina amin